Azura 40 tonnes engrais nga jot billahi wallahi wa tallahi barki Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doo ko weddi de 40 tonnes engrais yi nga jot ki la ko jox ak booy bi nga ko jox mu la koy jaayal nee naa la lépp saa waay xam naa nu mu demee waaw kañ yow weddi leggaamal la sumuwaa ji lépp dina leer te boo leen gisee lu tax may wax si kaw nii junju doy na boroom xel dama bëgg renseignements généraux yi saa waay ñëpp nekk seen liggéey ba pare xamal le président Ousmane Sonko que ñii jubuñu baaxuñu santuñu yàlla waaw kañ seen feeñal digital bii nii saa waay xoola C50PN moo ko tane téeméeri junni yoon C50PN feeñal digital moo ko gën a yées fuuf waaw parce que C50PN sax juddu na ñëpp dénoncé leen mais feeñal digital li si dangereux mooy saa waay xoola askan bi ñu bëri xamuñu nu mu demee waaw vrai lanceur d'alerte yi ñoo xam nu mu demee man bi may junj loolu saa waay feeñal digital sax juddoogul bi ma naan gaan ay mission secrète ñu ngi dajale ay boy influenceur ak ay boy tiktokeur xama di jéem a teg ay affaire de digital mooy bi may yor kaaminu alxuraan bi nekk si oto bi di wax waaw jamono yooyu noonu dem leen ngeen xool alerte boobu saa waa ji boobu feeñal digital sax juddoogul wala dafa juddu le gaan ma génnaat lancé alerte waaw kañ dëgg nax mooy mujj ministre yi ak DG yi directeur général yi yéen ñii di saawaay xoola bu yaboo ngeen def jubal jubanti comme ni ko Jomaay santaane ak le président Ousmane Sonko waaw kañ boo leen bëggee visibilité ngeen dem signer convention ak ay professionnels Sénégal am nañ fi ay journalistes am nañ si saa ay professionnels ngeen dem ngeen signer ak ñooñu mais pas gaamal la sumuwaay ngeen di jël ay booy xaw ma après laal leen benn wéccit gaamal la sumuwaay loolu du rupture ñu ngi koy dénoncé waaw kañ dëgg nax mooy mujj renseignement yi nañ def seen liggéey incha allah rabbi saa waa ji lépp dina tegu si table président Diomaye Faye ak si table premier ministre Ousmane Sonko incha allah rabbi jubal jubanti rek seen ñàkk jom bi ngay nekkee nii saa waay dajale leen gaan benn appartement Ouest Foire fa nañ dëkk boo yi nga xam ni sax nawoon nañ leen ñu ngi woon di bay ñëpp naw leen si askan bi léegi yàq nañ leen ñëw gaamal la sumuwaa ñu yor seen ay téléphone di lambari naan dañuy filmer booy loolu du liggéey booy ñaaxariñ loo ngeen yàpp quoi ay Tange Tandian ay Cheikh Mbacké Gadiaga ba pare ñëw gaan bëgg leen gën a yées yooyu day dagg de waaw kañ Azura yow moom dof nga waaw sa dof bi nga nekkee saawaay siw na si réew mi quoi boo nekkee si mbedd yi di jéem a jaay ay demi-dieu parce que rek jege nga Ousmane Sonko yow booy yow saawaay yéeg nga de Ousmane Sonko ndax na la écarté mooy jàmmu Sénégal parce que baaxoo santoo yàlla doo gor MC Niass bi ngay saaga nii saawaay ren daaw moom nga doon tagg di saaga Serigne Mbuub ay garde corps Serigne Mbuub koj la cœur de ville duma la ba nga puub sa tubéy tey ngay ñëw saawaay di dumuru Serigne Mbuub ba pare di saaga MC Niass naan xaw ma Ndiaye Rahma sàcc la man du ma protéger sàcc de Ndiaye Rahma bu nekkee sàcc nañ ko yóbbu si kaso bi waaye Serigne Mbuub fu Ndiaye Rahma nekkee sàcc la Serigne Mbuub sàcc la te Serigne Mbuub bés bu ñu yóbboo délégation spéciale ville de Kaolack moom dinañ ko jàpp te si kaso bi la jëm te population kaolackoise plainte bi nga ko plainte pour escroquerie bu yoon defee yoon si kaso bi la jëm nga nii saa waay yow Serigne Mbuub bénéficié wu nguuru Ablaye Wade ñun xam nañ nguuru Ablaye Wade gaan oto yi de marché yi 4x4 Hova yi ak oto chinois yi xam nañ ñu mu demee de CCBM saa bi muy judd lépp xam nañ ñu mu demee yaa ngi dégg de nguuru Macky Sall chambre commerce Kaolack ak hectares yi MC Niass doon wax saawaay yi nga xam ni Serigne Mbuub am na ko biir Kaolack saawaay yoon bu defee yoon xaa xamoo ni Serigne Mbuub mi ngi si kaso yi bu yàgg woote woon àndu ndaw la ñëw gaan di buuxlu naan ay feeñal digital ñun duñ ay ngaaxa de xaw kañ na yoon def liggéeyam li nga def noonu rek yow Azura yow mafia la yow sa place sax kaso la waaw kañ engrais bi ki la ko jox ak lépp mafia la waaw kañ maa ngi koy dénoncé na renseignement yi ndax def seen liggéey bés booy génn wax rek saa waay am nga problème waaw naa gën a leeral lépp ngay sóob di saaga MC Niass saa waay MC Niass xanaa dàllam sax moo la gën sa xeet gën sa baay lan la liggéey yow Azura amoo tool da ngay fen baal toolu jàmbur yi ngay mubboo barki alxuraanu karim amoo tool da ngay sóob amoo sax fooy fanaan xanaa tey nii gaan na nga leen jëlal appartement mais Kaolack ñëpp xam nañ la amoon foofu fanaan kër MC Niass nga woon dem di fanaan ak si mbedd yi di sóob saa waa ji yaa fi ñëkk saaga le président Diomaye Faye président Diomaye yaa ko ñëkk saaga waaw
Ousmane Sonko tamit maa ngi alerté waat encore na jël ay matuwaayam parce que yow danger nga yow doo nit ku baax doo gor amoo ngor amoo kóllëre waaw keñ wala sumuwaa ji laa mi ñu askan wi noonu naa fekk yi muy budi si dëgg rek ak si jàmm ak salaam booy doo leen ma sax gàllandixu yi ngeen mën ay signalé ay vidéo voilà foo leen signalé rek saawaay ñu supprimer vidéo bi ma dugalaat beneen vidéo compte bi suñ ko tëjee sax ma ubbiwaat beneen compte yéen xaar ngeen dof yéen hey dëgg rek saawaay barki alxuraanul karim ñi leen ëpp doole téeméeri junni yoon sax mënaluñ ma tous dara mënaluñ ma ko ku dul yàlla mënalu ma dara saawaa ji waaw kañ te ñu leen ëpp doole laay dénoncé di génnee seen mafia asamaax yéen